أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وزرتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وقديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أنت رحيم صمد الرحمن المؤمن المهيمن المنان اكفي البلاء وجملة الوباء وسخ إلى الأهداء كل داء أنت رحيم صمد الرحمن المؤمن المهيمن المنان اكفي البلاء وجملة الوباء وسخ إلى الأهداء كل داء أنت رحيم صمد الرحمن المؤمن المهيمن المنان اكفي البلاء وجملة الوباء وسخ إلى الأهداء كل داء mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax tey tàmbale suñuy kàddu ci yeesal suñuy jébbal ci sëriñ bi sang bi Cheikh Moussa Touré ñaanal ko yàlla suñu borom dolli ko fee yàggal lool te wéral ko yéeneem ci saayir ak ci baatin yàlla na ko yàlla matal ñu nit suñu yéene ci moom yàlla na ko yàlla matal di ndokkeel mbokki taalibe yi ñu fekk ci barab bi te buñ ci tuddee jëwriñ Mamadi daanaka yóbbaale na ñëpp ci guddi gu tedd gi nga xam ne moom lañ fi daje ngir dundal ko màggal ko muy laylatul xadri di siyaare jëwriñ yëpp ñaanal leen ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci kanam mbooloo mi yàlla gën leen a dëgëral ba mbooleem luñ yéenee liggéeyal lislaam jaare ko ci bunt bii yàlla feeñooñu yàlla na ko yàlla matal ba mu kawe njort rawatina bis bu màgg bi nga xam ne moom leen dëgmal muy siyaare daaru yàlla nañ ci àgg ak jàmm yàlla may ñu xéewal yu yaatoo yaatu yuñ ci def te buñ noppee it sang bi gërëm na mu ko baaxoo woon a defee yàlla dara tëwu ko yàlla nañ ko yàlla bokk defal su ko defee nag laylatul xadri ni ko sëñ waal yu ubbee dafa bokk ci secret yi nga xam ne secret suñ borom la te it mu joxe ndigal ci ñu war koo fexee xam ba mu ne wa ma adraka ma laylatul xadr rek ci la leeral ne luñ war a xam la te it buñ ko bëggee xam am na ñum ko xamal ndax bu fekkoon kenn xamu ko kon jarul suñ borom di laaj kan moo la koy xamali lum ci teg laylatul xadri xayrun min alfi shahrin guddi la goo xam ne génn guddi la waaye génn guddi gii moo gën junniy weer guddi gu gën junniy weer nga xalaat weer ñaata bis ñoo ci nekk te bis bu ne am na guddi am benn guddi boo xam ne moo gën ñaata junni ci ay guddi yoo xam ne ñi ngi ci biir te genn guddi kese la kon mel na ne guddi gu tedd la guddi gu màgg la guddi gu mat a xam la te bokk na ci waxi waali ci njëlbeen gi te sax kàddu sëriñ bi la neexut a dégg waaye neex naa dégg li ëpp ci borom xam-xam yi boo leen laajee dañ ne guddik laylatul xadri ñu ngi koy dàkk ci weeru koor boroom xam-xam taxaw wax la ne la guddi gi mën naa génn weer wi guddi gi su fekkee génn na weer wi te ñépp wala boog ñi ëpp jàpp nañ ne mënu koo génn ci weer wi lay ne mel na ni kon kàddu gi laaj na déggin te képp ko xam lan mooy secret guddi gi lan mooy mbóot mi mu dégg kàddu gi dana jàppandal lool nit dafa bari lu muy wër ci biti fekk ne ci biir la ne nekk gim nekk ci biir génnul jëmmi boppam ji waaye day fekk moo xam boppam moo damay faral di wax ne nit bés bu xasee ba gindeeku dana bari lu nit ñi sampoon jàpp ko lool dara jaal ko waaye fekk gindeeku gi muy gindeeku moo koy xamal ne ko lii ñu dara jaal samp ko ndekete du mbir ma dëgg-dëgg sekkeral laylatul xadri dafa bokk ci mbóoti suñu borom yi nga xam ne doomu aadama da ko war a wëri fexe koo xam
xam gi mu koy xam mooy tax li ci yàlla diggal lépp mu mën koo gis mu mën koo yëg mu mën koo dund. weeru koor gii tey yaa ngi dégg xare bu mag boo xam ne tàkk na ci àddina diggante Iran Israël Amérique nga gis ci dégg Liban te balaa yàgg di nga gis mu def jeexital yu metti ci dundu àddina. xanaa du ci weeru koor lañ nekk te bokk na ci lu ñu yonti saa sam jàngal mooy weeru koor dañuy jéng seytaane buñ ko jéngee xanaa kon xare warta am xuloo warta am tooñ warta am mooy yàlla warta am bu fekkee moom mooy ki ñu ciy xiirtal te jéng nañ ko kon mooy yàlla gi fu mu ne ak lu koy sabab ndax moom la ak nan la weeru koor di jéngee seytaane ba nga xam ne du jëx-jëxal kenn te xoolal li ngay dégg yépp ci kawteef moo xam biti réew la moo xam biir réew mii la kuy topp information yi yaa ngi dégg yu doy waar yoo xam ne jéggi na dayoo ay jëfin ay nekkin ay dundin yoo xam ne sabab na suñ borom tukkil jamono yaa ngi koy dégg ci biir weeru koor gi. kon kan la weeru koor jéng ay seytaaneem jar naa laaj mooy ki woor rek ki woor ni ko yàlla suñ borom santaane kooku koor gi dana ko jéngal seytaane ba li ci yàlla diggal lépp dana ko dund. dara du ko jëx-jëxal dara du ko moyloo yàlla dara du ko juuyaleeg boromam bi nga xam ne moo ko sant koor gi kon boo bëggee liñ ci diggee tàbbi ci yow da nga ciy fexee méngoog yàlla. waaye am na koo xam ne weer wi mën naa dikk ba dem dikkalu ko moom loolu naa koy faral di misaal ci nitu yàlla gis nga nitu yàlla biy dund bari xam-xam lool làmboo leer lool sell biir ak biti boo doon fanaanoog moom saa su nekk ci biir këram digalu la nga jëfee terewu la nga bàyyi jaayante woog moom kii nekkal na la fi si xooleen dara yonent bi alayhi salaatu wasalaam li darajaam di rëy ak mbaaxam gu rëy gi am na ñoo xam ne bokk nañu ak moom jamono waaye bokkuñu ak moom jamono gis nañ ko waaye gisuñu ko. weeru koor gi noonu la mel am na ñoo xam ne ñëwalu leen am na ñoo xam ne nekkuñ ci waaye gis nga weer wi nga xam ne moom lañ tuddee weeru koor dafay dikk ak a dem mën naa dikk ba dem am ñoo xam ne ba tey ñi ngi ci ni ñuy dundee pas-pas bi ñuy doxee ni ñuy jëflanteeg seen digganteeg seen borom fexe ba méngoog moom ci lépp lu mën a doon te weeru koor jeex na ñooñu ndax mënuñoo daj laylatul xadri ñooñu far sax seen dund gépp ndax mënta doon laylatul xadri nga xam ne seen benn guddi mën naa tekki yow lu ëpp sa junniy weer yoo fekkee fii ci kaw suuf mën naa nekk de te lu la yàlla misaal rek boo ko xoolee ci saayir bii gis ko am na jenn jëmm joo xam ne lim mën ci yow Sénégal ay millions ngi doomu aadama ñëw ko dëkkee kenn kii rek lim mën ci yow millions ngi sénégalais yi fi ne jëruñuñ la toll noonu te moom kenn la loolu di nga ci jàng yun saa salaam ak xeetam wi di nga ci jàng Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba ak mbooleem ñi nga xam ne doyloon nañ ko wuulu ko jaayanteeg moom nga xool fi mu leen jëriñee Cheikh Moussa Cissé noonu ba ci suñ digganteeg Cheikh Moussa Touré mii ñii yeewoo ci Sénégal bari nañ lool waaye biñ jaxasoog moom liñ fa jëlee ñi fi yeewoo bari nañ de waaye moom jënn jëmmam jooju mën naa wecc li des ci àdduna yépp buñ la ne woon ñàkk ko teg wuti ñeneen ñëpp am ko moom képp doy la sëkk lii dafa yaatu mën ngaa yor benn biyëb $2,000 ñaata juróoma ci ne juróom yu baree ci ne ñaar fukk yu baree ci ne nit dana yor ay ñaar fukk yu bari nga yor benn bi rek te sa benn bii wecc yu bareem yee àdduna nii lay doxee su ko defee nag gaa yi yàlla yu dëgg-dëgg dañuy bàyyi xel mbóot yeeg secret yi su ko defee seen coono du bari te boo ëllëgee di nga leen fekk ci dayo yu yaatu yu kawe seen diggante ak seen borom lan moo leen ko may mbóot ak secret mi ngi ci kaw suuf si ñu di ko gis am na ku tëdd këram congé la nekk génnul sax kër gi te bu weer dee mu jot loo xam ne am na koo xam ne fajar ma ngi koy fekk marché timis lay ñibbisi mënu koo dajale te kii xëyut lan moo ko may secret la ak mbóot noonu nga koy gisee ci ni ko sang bi misaalee kum neex ñawlul sa tërëy dem ci circulation ba naan yaa ngi koy lijjanti bu weer dee ndax tax nga fayeku
doo fayeeku di. te nee na bu la yoon yëgee boo xefee yaram wu tàng nga ciy jëlee yaram wu tàng jër kaso sax mën na la cee dikkal. am koo xam ne nag ma ngay régler circulation ba gis nga pexe yi nga def ba am tërëy moom defu ko moom dañ ko koo touché moom dañoo jël tërëy bi dénk ko mu dem ca yoon wa di doxal circulation bi te bu weer dee mu fayeeku. jaar fi nga war a jaar moo lay may loola. jullit nag ba nga ko doonee rek ci nga bëri ay jaar-jaar yoo xam ne mënul woon a ñàkk te mu mel ni suñu réew mi ñu ci baree bari soxalu leen sax. gis sa mbokku jullit boo xam ne xam-xamam tey ci lislaam fii la toll nga doxaat ab diir gis ne xam-xamam ci lislaam am na lu baree bari lu ci dolleeku doxaat ab diir leneen dolli ko waat ca niñ bëggee suñu xaalis yi di dolleeku suñ compte bancaire di gën a duun fuñ ci toll suñ diggante ak suñ borom fuñ ci toll ci wàllu xam-xam. liggéey boo jàpp yaa ngi bëgg a yóotu beneen boo xam ne mooy gën a duun. commerce boo tàmbali yaa ngi defi pexe ngir góorgóorlu ngir lu ko gën a duunal. compte bi su fa 100 000 nekkee bëgg nga 200 000 nekk fa 300 000 500 000 1 million te leer na la ne xëy na buy yegg 10 millions sax doo ko fekki. bakkan bi ci xott la nekk boo xam ne saa bu soobee suñ borom nga dem te teewut yaa ngi lijjanti lu gën a duunal sa poos te li nga ciy dugal lépp wóor la ba xam di nga ko jëriñoo. waaye poosu baatin bi nga xam ne lépp loo jëf ci lu baax lépp loo wax ci lu baax loo jëflante ak doomu aadama yi loo jaamu yàlla te mu sell lu fa dugg du yàqu te it di nga ko jëriñoo. waaye léegi kiy duy poos bi nga xam ne wóoru ko ba xam dana ko jëriñoo kooku nan la war a def poos bi nga xam ne lu mu fa def dana ko jëriñoo te du ko rawit. xel lim nangu mooy da ngay duyandoo ñaar yi. su benn naree yàqu kese duyal bi nga xam ne njariñam du la raw mukk muy àddina muy àllaaxira te mooy sa digganteeg sa borom. waaye safaan ba ngay gis yàlla la ñuy jël teg ko nële waaye mbirum koppar mbirum àddina mbirum liggéey mbirum métier fonk nañ ko lool di ko jox àqam ba mu mat sëkk waaye mbiru diine suñ digganteeg suñ borom jéemuñoo lijjanti dara ci ndollal xanaa sax boo ci bëggee sóobu sax ñu ne la da ngaa sopp. mag ña nañ meloon ci mbaax mag ña fañ àggoon ci yàlla mag ña la leen seen borom jaraloon te su ma nee mag ña jiitu gi ñu jiitu ci kaw suuf moo tax ñu tuddee leen mag ña waaye bëri na koo naan mag ña fekk yow at yi nga tollu moom tollu fa woon. yonent yàlla Isa fanweeri at ak ñett la dund ci kaw suuf. yonent yàlla Muhammad mooy seydul wara nga xam ne mooy sangu mbooleem mbindee fii juróom-ñetti fukki at ak ñett la dund ci kaw suuf mooy 63 ans. li yàgg na mel na ni yàggut ndax kuñ ne woon yem ci nga xeeb ko juróom benn fukki at ak lu topp am na ñoo xam ne xeeb nañ ko yoon saa sam loolu la fi dund te ñeent fukki at ci la woote lislaam 40 ans. bi mu dundaatee ñaar fukki at ak ñett yàlla ne ko kaay dellu si waaye xoolal lim fi tabax xoolal lim fi jëmbat xoolal ci école am ñi ci génnee ci pas-pas ci yitte ci xam-xam ci defaru ci biir ak ci biti ba bisu yàlla tey bii jamono ngi koy dundee ba ay yéeféer sax dëppoo nañ ci ne mooy la personne la plus influente du monde ki nga xam ne moo gën a influencer dundinu ñi yeewoo ci kaw suuf mooy yu salaam te ñaar fukki at ak ñett mën nañ ne ci la tabax loola génnee ci école am Seydina Aboubacar génnee ci école am Seydina Omar Seydina Ousmane Seydina Aliou gaa yu baax yooyee nga xam ne seen njëlbeen mel na ni mën nga ne lëndëmoon na kurus waaye fan lañ mujj leer naññ seen lépp di yàlla kese ba biñ gisatul yonent alayhi salaatu wasalaam ñoom ñoo ko wuutu tàllal leer gi. ñooñu luñ doon dund muy lislaam ñun ci lañ juddu kenn ku ci nekk boo nattee bi nga tàbbee ci lislaam ak léegi ñaataat la léegi nag noo ci dolli ko ba léegi laylatul xadri secret la ci yow mbóot la ci yow gindeekoo góo ci boo ci gindeekoo loolu yokkute la. yàlla suñ borom nee na huwal awwalu wal aaxiru wal zaahiru wal baatinu bi kulli shay'in alim yàllaay ki njëkk mooy ki mujj mooy ki feeñ mooy ki nëbbu ba bisu yàlla tey bii li ëpp ci jullit ñi yàlla dafa nëbbu ci ñoom nëbbu rek aj ko foo xam ne ba mu fa ajjee boppam yàgg na bu ñuy ñaan sa gis na ni ñuy tàllalee loxo yi ne ma nga asamaan xanaa newul ci suuf
ñu ngi koy nettali ci benn góor yàlla boo xam ne waa ji daf koo dikkal ne ko yàlla suñu borom wër naa ko fu ne tukki naa ci gox àdduna yi fu ne wër koo wër waaye ba bisu yàlla tey bii ma toog ak yow mënumaa fexe ba teg ko bët mënumaa fexe ba jaayanteeg moom mënumaa fexe ba jébbal ko sama bopp ndax gisuma ko fenn. mu ne ko moo ne dee sa xol bii boo ko laabaloon génne ci lépp luy sikk jarul ngay génn sa kër di nga daj yàlla foofa yoon wa waaye maa ciy teg ne gis nga xol boobu lu ko laabal looloo ko waroon na génnee kër gi da ngay génn kër gi ngir dajeeg ku laabal sa xol bi ba nga mën a dajeeg yàlla waaye boo génnee kër gi ngir bëgg a daj yàlla di nga ko romb ci buntu kër gi te yaa ngi ko bàyyi ci néeg bi yaa ngi moom ci mbedd mi waaye nga am kiiraay sa digganteeg moom parce que lu tax xol bee tilim li fekk dajewoo ku ko setal doo yëg yàlla doo ko daj balaa ngaa wuti yàlla da ngay wuti ku la jottali yàlla d'abord parce que boo bëggee ci sa jàmbaaru bopp ak sa pas-pasu bopp ne yaa ngi wuti suñ borom doo ko fekk fenn te manqué wut fenn nag kilifaay li jafe sëriñ bu mat sëriñ mooy li jafe waaye boo xasee ba am rek lépp loo xam ne jombale woon nga ko sa bopp sa diggante ak sa borom weesoo goo daj ko weesoo goo am ko ak secret bu mën a doon nag boo seetloo jullit ñi xam nañ ne yàlla am na ci turam yi tur woo xam ne moom lañ naan mooy téeméereelu turam mbóot la secret la doo ko fekk fu bari waaye ndax soxal nañu laa ilaha illallah koo ci laaj xam nañ ne mbóot mi ngi ci biir boo xam ne képp ku ko mos mu defar sa àddina defar sa barsàq defar sa àllaaxira te mi ngi ci biir baatu laa ilaha illallah yitte ji ñu am ci wuti xaalis yitte ji ñu am ci ñaw lu yëre yitte bi ñu am ci taaral suñ bopp jëndi lu ne ñu ngi koy jënd lu ñuy jëfandikoo ci wàllu yaram waaye nag ndollal ci wàllu baatin ndollal ci wàllu suñ diggante ak suñ borom ñu ne déedéet li ma lay wax nii moo am de ñu ci bari saar yañ tolloon xam ko ci alxuraan fa lañ toll ba tey jii sàkkuwuñ dolla fañ tolloon ci réere yonent bi sax laay wax daanaka liñ ci xam bariwul fan la ñuy jaar ba yëg ndollal suñ digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu ñuy jaar ba yëg ak ndollal suñ digganteeg mbóoti yàlla yi nga xam ne mi ngi ci kaw suuf fii te mbóot yooyu moo lay xamal sa bopp nit ki xam gi mu war a xam boppam mu dimbali ko mu mën a jëflanteeg boppam jariñ boppam dëgg bu fekkee dooleekul ci yàlla mënu koo mos ku la gën a réere yàlla gën laa réere boppam ku la gën a sori yàlla gën laa sori boppam ndax yàlla dafa jël mbindeefam yi jege leen jege gu jéggi dayoo ba nga xam ne boo réere yàlla mënatoo xam ci sa bopp dara kéem sa réere yàlla nam toll rek kéem sa réere sa bopp it noonee lay toll moo tax gars yi ku ci seetu rek ne maa ngi nii te li fekk yaa ngi seetu jàpp ne lii feeñ ci seetu bi yow la ba bisu yàlla tey bii nag kenn gënu laa réere sa bopp yow lii feeñ ci seetu bi ak yow xaajuñu bay bokk mi ngi mel ni yàgg say yére ni nga mel ak say yére nga xam ne boo yëkkatee sa loxo yére bi yëkkati ko waale boo tàllalee sa tànk tubayu yére bi toppaale tànk bi léegi boo demee ba bëgg a yaakaar ne yaay yére bi te daf ñuy dal di léeg-léeg ñu taqal yére bi nga ne ko taqal nga ma te yére bi ak lim taq mënoon nga koo summi teg ko fële yow na nga jaar nee kon ndax taqaloon na la waaye gis nga bi nga ko solee lu ci dal nga nekk dal na sama kaw fekk yére bi dong la laal waaye laalul saw yaram niki noonu buñ la jëloon yow sóob la ci biir loolee nga xam ne moom nga taqoon ci yére bi ba nga yaakaar ne taqal na la boo summi woon yére yi ñu sóob la ci biir ba mu wër la fépp taxul ba tey mu laal la waaye day fekk nga xam sa bopp nag la koy xamal mooy na la rey rek am na koo xam ne ci géej gi la faatoo dafa lab ndax génnul géej gi ba ñee diw lab na rek boobu la leer ne génn na géej gi bu yàgg waaye li géej gi wëroon nag ci ndox muy yaram waa nga fa sax dañuy jékki-jékki rek gannaaw bokkul ci géej gi génne ko waaye buy génn du indaale ruuxu nit nekkatu ca yére la bu mu soloon boo xam ne li ëpp ci nit ñi réeree guñ réeree yàlla moo tax yére boobu la ñuy jaawaleeg seen bopp buñ ko duyee ba mu fees dell ak ñam ñu ne suur nañu buñ ko duyee ba mu fees dell ak ndox ñu ne màndi nañu
bu tawatee ñu dem faj ko ba mu wér ñu ne dara daluñu fekk na dara mën na laa dal xëy na yaa ngi xiif ba léegi xëy na yaa ngi mar ba léegi parce que ndox mi ngi ko duy ak ñam wi ak wér-gu-yaram wi nga koy seedeel bés boo ñàkkoon sa bakkan fa nga koy ba ko xotti woon biir bi fekk ko ci fa lay fekk ceeb baag diwlin baag lépp mën na koo fekk ci biir ndox mi mën na koo fekk ci biir la nga tuddee woon wér-gu-yaram yaa ngi ko bàyyi ci yaram wi jàll ci barab boo xam ne yooyee du la fa fekk léegi nag yow moomee di dem nag ndax yóbbaale nga ak wér ndax lekk nga ba suur ndax naan nga ba màndi yow moomu leen nag ba xam yaram nga doo yaram secret nga boo xam ne bi nga waree dund ci kaw suuf dafa aaje yëre boo xam ne moo lay dimbali nga mën a dund ci kaw suuf ni nga xamee ne doomu aadama su bëggee yàgg ci biir ndox ba pare bëgg a noyyi am na jumtukaay yoo xam ne bu ko waajalee mën na koo may mu def ci biir ndox mi bisu lëmb boo xam ne du génn ndox mi te du ko teree noyyi du ko teree jëflanteeg ñam fay fekk du ko teree rëbb du ko teree gëstu du ko teree yu bare te jumtukaay yooyu ku ko waajalul boo cëppee ci biir ndox mu wër la fépp nooy def mënu fa am waxtu nit nag kim doon dëgg-dëgg xaalam bi nga xam ne fii la wàcc si ngir mu mën fee dund moo aaje jëmm ji moo tax boo seetloo li jëmm ji dundee lépp fii la koy fekk li jëmm ji dundee lépp fii la koy fekk moo tax bu settantalee rek dina xam ne am na ko fi jiitu koo xam ne moo ko gën a xam boppam fuuf waajalal ko barab bi waajalal ko jëmmi boppam ji ba nga xam ne jumtukaay bu mu fi yittewoo ngir liggéeyal yàlla ba làq ngërëmam bi mu ñëwee ci tenue de travail bi fekk na ko ci kon ki lay liggéeyloo moo la gën a xam sa bopp loxo yi ni ko yàlla bindee tànk yi ni ko yàlla bindee naay faral di wax ne boo seetloo tànki doomu aadama lim yenu lu dul tànki doomu aadama mënu ko nit bu sàkkoon istati boo xam ne moom ñoo teelloo kiif mu teg ko ci barab taxaw ci wet gi gis nga bu ko sampalul boulon yu ko téye day daanu tànk dafa tuuti lool waaye xoolal lim téye 50 kilos 70 kilos 120 kilos 150 kilos lépp loo xam ne toll na nii ci ab dayo ak diisaay tànk yu tuuti yii boo ko sàkkalee du taxaw day daanu waaye nit xoolal maas bi ci kaw ak tànk yi ni mu tuutee te du ko teree daanu de te léeg-léeg mu ngelaw sax waaye doo daanu lan moo la rax am na lu la rax gis nga loolee rax la moo la téye équilibre boo am moo la ko may bu génnee rek nga ne lasar amul ma dem da ñëw loolu nag mooy dëggi doomu aadama loolu nag moo tàbbi ci biir xaalam bi nga xam ne xaalam bu suufe la moo tax ñu tuddee ko daaru dunya Sëñ Tuubaa bind na ci Masaalikul Jinaan ne laysa lanaa daaral qaraar bal innaha daara humumin wattiraar nekkul suñu kër saxuwaay kër la goo xam ne ay yitte yu dul jeex lañ fiy fekk ak lor goo xam ne moom moo baaxoo ànd ak moom léegi nag ndof mi ngi yem ci nga ñëw jàppee kër gi nga xam ne sa jaaruwaay la nga bëgg koo def nag sa saxuwaay te yàgg-yàgg jóge fi loolu dug nite moo tax ñaar ñii bokk ñu nit ñi dundee ci kaw suuf ki ko jàppee jaaruwaay ak ki ko jàppee saxuwaay nga xam ne moom mi ko jàppee saxuwaay lu mu mën ci mu ñoŋ lu mu mën ci mu neex lu mu mën ci mu mucc ayib dana ko jéem te tële rek jéema ba la ko Sëñ Tuubaa tuddee woon jéem ba fi rek kon faaw nga yeewu lim laaj nga jox ko parce que faaw nga lekk faaw nga naan yaram wi moo ko yittewoo waaye nag faaw nga lekkaat faaw nga naanaat ruug yi moo ko yittewoo te ñaari ñam yépp duñ xew yi moo tax ma ne mbay du xew yi sàmm du xew yi napp du xew yi luñ napp yàlla duyaat géej gi lu ñu bay meññeent di jebbiwaat parce que nit ñaa ngi fi di dund te ba seetloo niñ gën a bëree di yokk saa su ne Sénégal am nay jamono dañ naan la 6 millions 7 millions dem ba ci ak ñu naan la 10 millions tey ñu ngi naan 17 millions àdduna ay milliards yi nit ngay wax te danañ lekk danañ naan mu jëm ci wàllu yaram yàlla mi garanti lii ni mu doyee war ngaa xam ne ñamug ruuxu noonu la war a doyee waaye ndax danañ ko wuti ji te boo seetlu li ëpp ci nit ñi yëguñ ne ñaari instance yi mooy dox ci ñoom
yaram wi am na wàllu boppam waaye ruu gi nag am wàllu boppam nga war koo wuti ji nga war koo sàkku ji parce que dafa war a dund te ku la ko gën a yàqule rek gën laa doye di ci wetu jikko war a gis nga crise des valeurs yi jéggi na dayoo daanaka li ci ëpp ci nit ñi dund bi ñuy dund mala la rek mala daa iman dafay topp bànnee xam nit nag mi yàlla baaxee xelam waroon koo gàgganti mu yëg ci ay maqaama yu kawe su ko defee nag dunduk mala gi mu fexe ba saañ ko ci boppam tàbbi ci pays malaaka yi laa yaasuuna llaaha maa amarahum wa yafaluuna maa yumaroon nga xam ne duñ mooy yàlla mukk saa su nekk lépp luñ jëfee ndigal la nit pays bii la war a tàbbi set wecc ci lépp loo xam ne insaaniya la lépp loo xam ne mbirum topp bakkan la su boobaa lum jëf yàlla gërëm num dundee mu dëppoog ni suñu borom gërëmee waaye dafay fekk mu saañ buntu mala ci moom waaye bu ko saañul maanaam bu déggee sax kuñ naan kii deey léppam yiw la léppam sell la léppam yàlla kese la da koy jaaxal ndax moom léppam nim tilimee léppam nim doyadee te jéemu cee saafaraw te war naa mën a nekk waa ji fi nekk di mbandaka caaxaanaka mooy yàllaa ko fokka dugg ci yu kenn xamul am na fooy jaar ak moom ci tarqiya ko dina dem ba cër yooyu mu doon jëfandikoo di ko caaxaanee di ko moye yàlla dana ko jomba def parce que li doon yëngal cër yi loolu nga soppi dafa mel ni rajo rek am na onde booy jàpp caaxaan ak musique ak ay foog mën nay génn nga di ko dégg ci rajo boobu nag boo tuxalee onde bi rek mën naa dem ba dootoo dégg caaxaan yi waaye alxuraan ngay dégg waaraate ngay dégg njub ngay dégg te rajo bi benn rajo la nit nii la mel di ay onde la rek boo dajee waaje pire booy dikk yaa ngi tilim yaa ngi ñuul kukk yaa ngi ci doyadi day tuxal onde bi rek moom yàlla may na ko xam-xam bu mu tuxalee onde bi ba nga xam ne ki fi nekkoon tey dem na kana dikk tey koo xam ne ci seetlu lay dox ci pas-pas bu rafet lay dox laylatul xadri gii loolu la ci suñ borom di junju képp ku ko mos ba tàqamtiku ko génne nga ci lëndëm ba faw tàbbi ci leer nag ba faw te ku ne xam na ne bés boo génnee ci lëndëm ba faw tàbbi ci leer ba faw waaye guddi gi màgg na guddi gi lay génnee ci lëndëm ba faw tàbbal la ci leer moo gën fuuf bëccëg gi nga xam ne mi ngi fi weex tàll te boo jógee ci bëccëg gi yaa ngi dugg ci guddi goo xam ne ba faw la léegi xoola gi ñuy màggal gu saayir gi ñu ngi koy màggal de waaye leer nañu guddee ngi ñëwaat guddee ngi nii ci kanam tuuti bëccëg dugg waaye ci kanamaa tuuti guddi duggaat ci kanamaa tuuti bëccëg dugg ci kanamaa tuuti guddi duggaat waaye laylatul xadri piir da lay génne ci lëndëm gu réer ba faw guddi dootul am moo tax nga dégg salaamun hiya xatta matla'il fajr jàmm la ba keroog fajar gi mat sëkk saa su nekk yaa ngi ci jàmm moom nga ëmbal mbooleem bindee fi boo waxee jàmm la boo jëfee jàmm la boo jëflantee jàmm la li ngay yéene ci sa pas-pas bi lépp jàmm kese la lii nag ki ko am mooy ki ñu defar tàggat ko jaar ak moom foo xam ne bunt yi nga xam ne tilim fa la waroon a génnee jeexital ci kàddoom jeexital ci ay jëfam jeexital ci lépp lu mën a doon saañ nañ ko moo tax dund ko dëgg-dëggi dund du lu ñuy woote woo te fekk ne boo jëfee mu weddi ko déedéet jëfee ko mu dëppook moom sax moo gën woote woo ko ñun dajj nañu kiiraay xam nañ dëgg-dëgg laylatul xadri kon loolu mooy génn nga ci lëndëm ci mboolem ay xeetu feeñuwaayam tàbbi ci leer ba faw nag loolu yomb na pas-pas la yitte la jumat sëkk parce que saañ guñ la saañal say buntu mbon saañ la boo xam ne boo sàgganee mën naa tojaat dafa mel ni fu ndox doon faral di jaar rek nga ñëw saañ ko gis nga boo ko dul nemmi ko fexe mu dëgër mën ngaa jékki-jékki bouchon bi dem ba xomaat daal dina teel ndox mi nag su ko defee na mu dajaloo woon foofa dina génn gu jéggi dayoo fa ngay toogee naa xanaa du waa ji moo doon walliw lu fii xanaa du waa ji moo yoroon kurusam di garaaw loo ko nangam tey soppiku gu jéggi dayoo ba nga xam ne dellu ginnaaw goo xam ne
gën naa ginnaawee fam tàmbalee woon ngir àgg ci yàlla loolu musiba la. ndollal moo war a am gën a bëgg yàlla moo war a am gën a jege suñ borom moo war a am gën a xeemem ngërëmam li mooy li war a am lii nag ku ko bëgg dafa am nooy dundee di sàmm sa bopp di sàmm sa pas-pas fexe sa yitte ci suñ borom di dolli ko saa su ne te bokk na ci li ci gën a dimbali jaam bi mooy di settantal sa digganteeg moom gis nga yàlla boo ko bëggee tem wér dara du la jaral juuyoog moom te nit li muy bëggee yomb na amal ko njariñ kese te bañ koo amee lor bu gisee ne yow saa boo xëyee ci moom gont ci moom lu koy jariñ la te lépp lu ko bëgg a lor nga musal ko ci mais kii mënu laa bañ te jàpp naa ne lii ku ñu ko gën a def suñ borom yeewul ci kaw suuf ku la jëriñ ku mën a doon gannaaw bu la yàlla jëriñee la jëriñ ko ku la jëriñ laa wax ku mën a doon gannaaw bu la yàlla jëriñee jëriñ ko moo tax mu mën laa jëriñ kon boo ko santee sax war a sant yàlla ndax du yokk sax cofeel ci suñ borom ah kay yàlla dane wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuxsuha bu ngeen doon lim xéewal yi ma leen xéewale kon du ngeen ko takk fi ngeen di fanaan seen diiru dund xaju ci te lépp di xéewal waaye ni ma koy faral di waxee nit dafay xeemem xéewal yu sori ba xéewal yi piir te jege ko du ko gis de yu sori yi rek saa sa lunette yi ni mu rafetee macha allah fekk ne am na koo xam ne bu takkee lunette ñàkk a gis a tax ak nu bët yi mel muy suturaal boppam man gis naa góor goo xam ne bët yi da koo sonal tuufaay yoo xam ne seet gi fokk na te weesu na ko daa xëy seeti docteur ne ko bët bii dindil ma ko keroog laa ko mës a gis ku dindi bëtam benn bët bi wallaahi day takki lunette doo xam li nekk ci biir yow ne da ngay dem fàggu lunette bu seer bu rafet yokkee ko sa taar di sant yàlla ci lunette yi ma fàggu waaye fàtte nga bët bi la yàlla may du moromu lunette dama ko misaalee lunette ak bët rek waaye yére noonu la mel yére yaram ma koy sol boo mu toon yaram fooy sol yére waaye da ngay sant yàlla ci sama sañse bi tey xoolal li ma sañse tey nekk fi dund moo tax nga sañse yor yaram wu mat bu loxo manqué woon tànk manqué wala nopp manqué boo sañsee ñu muy mel dana am lu manqué kon boo santee yàlla ci yére bi noo war a def nag yaram wi la yàlla jox ak wér gu yaram bi ak dund bi yi ay gën a jege foofu waaye néew na kuy sant yàlla ci dund gi may dund wér gi ma wér ak cër yu mat sëkk néew na ku koy def te moo ëpp doole fuuf ay kër ki oto ki yeneen yi nga xam ne ci la ñuy gën a sante saa waay kay xool sama oto bi sant naa ci yàlla lool fekk na bu yorutoon tànk dana ko dawal bu gisutoon dana ko dawal bu woppoon nekk ca hôpital ba nekk dans le coma tal na ko wolof day wax ne bu soxla lee ñaar daa fekk nga wér ba noppi wér gu yaram ay jiitu waaye doo ci sant doo ci gërëm parce que dalaa jege waaye bu tàmbalee sori ngay xam ne aka mat a sante boo dee ba tàmbalee jëm mag léeg-léeg nga làmb loxo mu xaw a dëgër léeg-léeg nga xool nam meloon melatu ko nga dem ba ci yàgg lu ne dikkal la am na ñoo xam ne saa buñ xëyee ña ngay jaabante hôpital laa la wax am ñoo xam ñi ngi jaabante ci kaso bi ndax seeni mbokk yu leen jege ñoo fa nekk buñ xëyee faaw ñu dem am lu njóbbu te xëy na moo yoroon kër gi ñu tàmbalee dund tumburanke gi fitnatu daare ni yoo xam ne jéggi na dayoo yow nag yàlla musal la ci yii yëpp su ma yàlla jotee nga mooy yàlla bu caaxaan jotee nga caaxaan te yàlla suñu borom xoolal nim la taw féexalee yow boo santul yàlla kuy sant yàlla te yàlla jëflantewul ak jaam lu mu ko santewul xataa nattu ya yun saa sam dane jullit daal gis naa ne dundam léppam yiw la bu nattu dikkee mu muñ bu xéewal dikkee mu sant bu nattu dikkee loo def lu dul muñ ñaawaay la lay dolli rek muñ rek mooy li war te xam ne dafay yokk sa maqaama te xam ne bu ëllëgee di nga sant yàlla sax ci dund goo dund loola boo yëgoon sax mu dolli ko ndax dafa am lu mu lay fàggul ëllëg sa diggante ak sa borom nit ñi dañuy faral di fàtte ne àdduna këru nattu la benn borom xam-xam dafa wax ne li gën a siiw ci xaaya bi tax suñ borom sàkkuñu mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduuni loolu yëpp ngir soññ ci jaamu yàlla la waaye du yàlla lii rek la wax ne moo tax mu sàkkuñu yàlla tax mu sàkkuñu
boo ko doon laaj li ëpp ci jullit ñi dañ naan jaa moo tax mu sàkkuñu waaye yàlla wax na ne daf ñoo sàkk ngir nattuñu ay yoon nag xalaxal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala dama sàkk dee sàkku dund ngir nattu leen xool kan ci yéen moo gën a rafet ay jëf kon dafa mel ni nattu yi ci nga war a feeñalee nag sa ngëm yàlla ci nga war a feeñalee sa mbaax ci nga war a feeñalee sa defaru ba doo caalit dañ naan la daa satmatil ula ca dal gu njëkk gi bi nattu bi ne tell doo caalit ba noppi nag soog naan xaaral ma dellu ci yàlla déedéet ba mu ne tell ngay xam ne ki ne ko tell daf koo sañ te mooy suñ borom te bu ko neexoon doo ko fekkee bëri na natt booy jàmbat bu neexoon suñ borom doo ko fekkee yaa nga bar sàq yow nekk di dund moo tax nga fekke ko kon santal yàlla ci fekke gi xam ne lim la teg sañ na ko nga nangu ko mu rafet su boobaa dana yéege sa màqaama foo xam ne da ngay sant yàlla ci nattu gi mu la tegoon dégg sëñ tubaab ni mu ko waxee digganteem ak tubaab bi nee na yàlla itam mu ñàkkoon a am mooy tukki bi te lu ci sëñ bi dajul amul toog na bis de waxtaan ak mag moo xam ne aw liggéey la koy won ne ko lii li ko samoon maanaam li ko wëroon da koy matt di ko matt ba jot yax bi mag mi mettitlu mu ne ko mattu ko de fi mu ne ci sant lañ toll ci sant lañ toll waaye jaar na ci buntu natt yoo xam ne yu jéggi dayoo la dégg nga sëñ Moussa Ka ne xarit ba lay musibaal ngir dara jaal ko mbaa muy ku ñuy baal yàlla la muy defal xarit ba ci màqaama te mënu koo jëf nattu la koy xayma am na ci màqaama yoo xam ne mënoo jëf ba laal ko yàlla suñ borom moo lay teg natt bu diis nga nangu ko te jëm yàlla kese tax loolu moo lay yéege ca màqaama ba nettal ni ko ci wàllu boo xam ne màqaama bu kawe bu mu doon yóotu li ko may mooy gaynde ko fàdd lekk ko ba mu jeex te et puis àdduna lan lañ fi wut si lu loolu dañoo ñëw ngir suñ borom nattu ñu dañoo ñëw ngir suñ borom feeñal coobareem ci ñun te ñu nangu ko mu jural ñu ngërëm bu dee ñaar fukki at nga war a dund làq ngërëm wala fanweer nga war a dund làq ngërëm wala ñeent fa nga war a dund làq ngërëm li am solo mooy amal ngërëm li fa lay taxaw di wax ne mujj gu rafet dañ koy faral di ñaan waaye ñu bari xamuñu ko ñu bari bu ñuy ñaan mujj gu rafet liñ ci jublu daal mooy tëddal sa néeg di nelaw rek jaare fa amul accident amul dee ci lakk amul lab amul feebar di sonn di jógoo ko daanu sonal sa bopp sonal say nangam ba xëy génn àddina yii yëpp dañuy yaakaar ne daanaka du mujj gu rafet te ak a mën a doon mujj gu rafet boo ko bëggee tënk képp ku dee ci tawhid nu mu faatoo rek nu mu ñàkkee bakkanam rek mujjam rafet na waaye ki génn àddina ci bokkaale luñ jàpp ne ni mu génne àddina seddu de danga koo laajut rek mujj gu rafet mi ngi ci génn àddina ci tawhid mujj gu rafet mi ngi ci génn àddina te dëppook sa borom dundee noo xam ne gërëm na lépp kii bu accidenté dee ba yaram wa daggatoo sax génn àddina génn gu jàppandal te ku amoon sa borom teggi say xijaab ba nga jàkkaarloo moom wax ak moom di nga xam ne kii génn àddinaam sedd na guy waaye ñun nit ñi fi ñuy atteeg fi yàlla attee bokkul daf ñuy dal ci yu baree bari laylatul xadr rek nit ku baax nit ku yiw ak nit ku sell ak nit ki gën ak dañ ñu ciy nax yu jéggi dayoo moo tax gis nga naxaatekat yi dañuy nuru lu gaay rek yore kurus guddal sikkim kaalawu nga yaakaar ne waajaa nga noonu te dóor la moo ko tax a jóg melo yu mu la woon bëgg laa dóor a tax nax la rek waaye bu dee yàlla noo koy naxee xoolul sikkim bi xoolul kaala gi xoolul yëre yi xol bi lay xool te xol moom du wuruj xol li ci biir rek a nekk ci biir gis nga bu làmmiñ wax lu dul dëgg sax xol danaa ko yaay wax lu dul dëgg waaye man li ma fas xam naa ko moo tax booy xef rek li ci xol bi génn léegi nag bu la yàlla defee caay-caay da ngay mën a nëbb li ci sa biir xol su ko defee jëflanteeg nit ñi ci biti loo xam ne yow moom leer na la ne da ngay naxe waaye du dëgg moo tax nit mën a àtte boppam ni ko yàlla bindee kii man la boo bëggee baax mën ngaa baax ba fa mbaax yem waaye gis nga bés boo sàgganee ba bëgg a bon li lay bonal lépp jàppandal na ci yow feeñal loo gëmul wax loo narul triyande sàccak lépp ci biir lay xewee ba sa xol nangu ko nga soo koy def it moo tax may faral di wax ne ki sàcc daa sàcc ba noppi soo koy sàcc